bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin liggéeyu alquranul karim ji tàmbali na liggéeyu lislaam bi tàmbali na liggéeyu ndogu daara ji tàmbali na yow mi yem ci vidéo bi xam naa ne alquranul karim rek moo lay bégloo xam naa ne lu baax rek moo lay bégloo moo tax maa ngi lay assurel billahi wallahi vidéo bi soo ko seetaanee ba mu jeex di nga bég di nga kontaan mbokk yi est-ce que xam nga ni bis bi bokk na ci bis yu ma gën a neex ci sama dund li tax ma wax loolu pour ngeen xam ko il faut ngeen seetaan vidéo bi nii ba mu jeex waaye boo ci noppee maa ngi lay ñaan nga partagel ma vidéo bi nii vidéo bi képp ku ko seetaan ba mu jeex ba noppi nga partagé ko maa ngi lay ñaanal yàlla suñu borom yàlla bu la dépense teewati ci kaw suuf yàlla nga am loo dundalee sa bopp dundalee sa njaboot dundalee say waajur ba weeru koor gi jàll ba pare lépp loo wóor ci biir weeru koor gi yàlla na la ko yàlla nangul waaye yàlla na la yàlla may wér gu yaram nga wóoree weeru koor gi ci barke alquranul karim mbokki vidéo bi jar na partagé képp ku partagé vidéo ba noppi nga barkeelu ci maa ngi lay ñaanal yàlla suñu borom yàlla la alquranul karim rammu keroog bisu penc nga dugg ci jannatul firdawsi bindal le ma amin ci commentaire yi comme ni ngeen ko gisee ni ñu ngi ci liggéeyu ndogu daara national bi ñu leen diggoon ump leen ni wax nañ leen am nañu yéene ci 14 régions yi région bu nekk ñu tànn fa benn daara bu nekk ci àll bi daal di koy defal ndogu bu am solo ak reer waaye yóbbal leen tamit ravitaillement yu am solo ren nag mooy suñu deuxième édition di suñu premier ndogu ci kooru ren gi ñu ngi fii ci région de Louga ci département de Linguère plus précisément ci benn dëkku village bi ñuy wax Afé Jolof ñu fekk fi daara alquranul karim ju mag daara joo xamante si ni li fi yeewoo ci ay dongo allahu akbar tollu nañ ci 300 personnes mbokki li ci gën a yéeme ki moom daara ji sos na lu tolloog 35 daara fii ci biir Sénégal allahu akbar ci biir 35 daara yooyu daara joo dem di nga fa fekk lu ëpp téeméeru dong yooyu noonu yépp kenn du ci fay dërëm mbokki daara cosaan yu mel ni ñoo jara jàppale xoolem bi ñu yegsee ci daara ji fekk ñu fi benn bâtiment ay néegu ñax képp lañ fi fekk ñëpp ci néegu ñax yi la ñuy yeewoo ñii ñoo mën a muñ mbokki ñi ñoo doylu xam nga ni bokk na ci critères yi ñu tànnee daara ci ndogu daara national bi mooy dañuy xool daara ju gën a mérité wu ñu fexe ba yegg fa lu mu jafe-jafe dinañ fexe ba àgg fa ndax suñu borom moo ni innama sadaqatu lil fuqaraa moo tax maa ngi leen di waatal yéen ñi joxe seen alal ci liggéey bi wallahi yéen a ngi koy def fi ngeen ko war a def kon nag yéen ñi nga xamante si ni saa suñu wootee ngeen barkeelu joxe seen alal fii la ñu dugal seen alal bi ngeen joxe moo tax ñu fexe ba yegg fii dafa leen ndogu yoo xam ni même ministre yi wala boos yi mënuñoo ndogoo lu ko gën a neex waaye yemuñu ci dañu toggal leen juróomi mbana ceeb yoo xam ni mën nañ cee barkeelu ba desal waaye yemuñu ci dañu bàyyi leen fi dund boo xam ni mën nañ cee dund ay fan mënoo am ñu mérité ndimbal ba raw xale yi nekk ci àll bi di jàng alquranul karim gisuñu ndey gisuñu baay ñu nekk ak seen sëriñ yor leen yor bu rafet di leen jàngal alquranul karim te fayeku leen dërëm te ñii ku leen bégal buñ la ñaanalee mu nangu kii maa ngi leen di waatal ñi képp ku leen bégloo billaahi yàlla nga bégal ndax amuñu benn bàkkaar te bu ñu xëyee suba ba ngoon alquranul karim la ñuy jàng kon nag buntu jaamu yàlla bu mag lañ leen ibbil ñu ngi leen di woo ci liggéeyu ndogu daara ji képp koo xamante si ni am nga yéene def ci sa participation mën nga jël numéro téléphone bi 77 617 14 75 numéro bi am na Wave am na Orange Money tur bi ci nekk mooy Souleymane Souaré bu la yàlla dénkul loo barkeelu partagel ma vidéo bi ci ki nga njortu ni yàlla dénk na ko lu mu barkeelu waaye maa ngi sàkku ngeen partagel ma vidéo bi ci groupe WhatsApp bi ci bépp groupe famille boo xam ni dafay taxawu daara ak bépp groupe association boo xam ni dafay taxawu daara wala bépp jàmbaru alquranul karim boo xam ñu jógee fii nag ci région de Diourbel la ñu jëm plus précisément ci Touba Mbacké kon nag barkeelu leen bu baax ngir ñu mën faa taxawal ndogu daara bu am solo